أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. لي موي تيرé bi tuddu الرسالة te mag ñi yàgg di ko jàng yàgg di ko fonk moo nekk nii. bismillah fii nag la tàmbalee daa njëkk a bind bismillahi irrahmani irrahim. bismillahi ci tudd turu yàlla lay tàmbalee samay wax. arrahmani yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi. arrahimi yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. bismillahi irrahmani irrahim nag prima ca gën a gàtt mooy rek nga ne maa ngi tàmbalee turu yàlla mi nga xam ne mooy xéewal mbindeefam yi bu dee ci àdduna muy xéewal gu matale ñëpp ba muy xéewalaali sax ña koy weddee kay mooy bu dee ci àllaaxira nag muy xéewal ñu gëmoon rek te bañ caa boole ñu weddi woon. ba tey nag man nga ne mooy yàlla mi nga xam ne mooy xéewal yi dijj ak yi sew ndax xéewal moom mën naa dijj mën naa sew. tàmbalee turu yàlla dañu ko fonk lool ba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxal ne ibda'u umurakum dawatil baali bi bismillahi seen mbir yi nga xam ne ñoo am solo dee ko tàmbalee bismillahi. wax na feneen ne loo xam ne tàmbalee wuñ ko turu yàlla du am barke ba barke ba day manqué. wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla ala sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad wa ala alihi ak ci ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wasallama tem dool leen wóolu. da cee teg julli ci yonante bi ñaanal ko yàlla dolli ko teraanga ak jàmm dolli ko mboolem mbokkam ya ko gëmoon te moo di ñoñam ak mboolem sahabaam ya te mooy mboolem ya ko gisoon rek te gëm ko te faatu ca gëm ga. qaala wax na abu muhammad loolu mooy dàkkintalam moom mi taalif. abdullahi ibnu abi zayd nag mooy turam. alxayrawaaniyu kay ko jug xayrawaan. radiya yàlla na doolee gërëm allahu yàlla anhu walis ko wa ardaahu te mu gërëm loo ko. sëriñ bi taalif dañu koy dàkkintale abu muhammad waaye turam mooy abdullahi ibnu abi zayd mu dëkkoon nag ci xayrawaan ca toolis. yal na ko yàlla doole xéewal ak gërëm ba xolam gën a sedd. alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel yàlla maanaam yàllaa ko yeyoo. allazi yàlla mi nga xam ne ibtada a sos na al insaana nit bi ni'matihi ci xéewalam wa sawwarahu te mu melal ko fil arxaami ci këmbukaay ya bi hikmatihi ci xereñeem. xereñe mooy liñ defe ci anam gu yéeme dafa tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ne moo jekki-jekki amal doomi aadama ci coobareem rek waaye du bëgg doomi aadama teggil ko jenn lor mbaa fàggul ko lenn njariñ déedéet ci coobareem rek la amale doomi aadama ak sax leneen lu mu amal. te it ba doomu aadama nekkee ci biiru yaayam moom lay wax këmbukaay ya fala ko suñu borom njëkk melale melo woo xam ne bu yéeme la dañ koo miin rek ndax boo seetloo toqinu man yu na muy soppi ko lumbu deret ak gannaaw ba na muy soppi ko aw dogu yàpp ak gannaaw ba na muy soppi ko ab yax boobee ñu wëlbatiku sàng ko aw yàpp ak gannaaw ba na yàllay sàkke cër ya ba moom cay sol ruuga loolu lépp lu yéeme la. wa abrazahu te mu génnee ko ci lëndamaayu biir ak xataayam ga ila rifqihi jëme ko ci yaatuwaayu adduna ak féexaayam ga. nee na sunu borom ba mu defaree nit ci biir yaayam ba mu jekk xam nga ne biir ba moom daa boole lëndëm ak xat sunu borom génnee ko ca andi ko ci adduna mi yaatu te féex boole ci. moo tax ñaari baat ñooñu seen biir xaw a gudd noonu nga koy waxee.
sunu mag ñi yàlla leen may xam nga ñoo ñaari baat niñ ko firi nga mën koo jàpp doy na waar lool fekkoon déggoo woon ñu waxal la ko nga bëgg koo firee firi mu neex te leer danay jafe lool lool moo tax mag ñi yéemu nañu wama ak la nga xam ne yassarahu yombalal na ko moom yàlla mooy jàppandal na ko loxoo ñeel nit min risque yi ci wërsëgam ba tey yàlla bu andee nit ci àdduna da koy sàkkal wërsëg woo xam ne faaw rek mu jot ca wërsëg yi appante waaye kenn mënta raw sa wërsëg faatu te wërsëg woo matut déedéet wa allamahu te mu xamal ko maa loo xam ne lam yakku nekkutoon yàlla mu di ko xam doomi aadama bi door a juddu day mel dafa gumba tax lu waaye yàlla mi ko may ab gis ak ay nopp yu muy dégge ak xel ak xol day mucc rek doomi aadama xam-xam ba xam lu bare bare wakaan nekk na te mësta dañ fadlullahi ngëneelu yàlla aziman di aji rëy alayhi ci moom nit aziman di aji màgg moog rëy benn lañ doomi aadama neen naka jekk ku yàlla fonk la ku yàlla baaxe la ku yàlla jox ngëneelam lu rëy rëy la waaye ba tey nag yan na ko yan bu diis a diis moom lay bëgg a wax mooy war na bëxëxoo te mu yee ko bi asaari sanhatihi ci jeex yi ci jëfam yàlla daa xamal doomi aadama ne ko dama laa sàkk kat ngir yaar benn ba mooy nga wéetal ma benn ba mooy nga jaamu ma te nag li nga xam ne moom laa sàkk ngay jàkkaarloo moom ci diggante asamaan ak suuf ci rek sa bët boo ca xalaatee rek ca nga yeewoo ba xame ma ca xam ne man maay sa boroom man nga war a wéetal te jaamu ma mooy la mu ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ahdara te mu dagg aw lay ilayhi jëm ci nit xala alsinatil mursalina ci làmmiñu ñañ yónni alxiyarati ña di ay tànneef min xalqihi ci mbindeefam yi nee na bi suñu borom yónni ay yonante dagg na layu doomi aadama mooy doomi aadama aw layam fàq na amatul aw lay ndax suñu borom daa wax ni sax su ko defutoon yónni ay ndaw dañ koy wax ne ko lawla arsalta ilayna rasulan fanattabiha ayatika wa nakuna minal mu'minin dañ koy wax ne ko lu teexoon nga yónni ndaw ba ñu xam fa nga bëgg fa aw ban aw fa kon nag ba mu yónni ay ndaw wow lay moom fàq na fa hadaate mu jubal moom yàlla man ka nga xam ne waffaqahu tawfiqal na ko bi fadlihi ci ngëneelam wa adalla te mu réeral man ka nga xam ne qadalahu wàcc na ko bi adlihi ca maandoom ga suñu borom kat ba mu yónnee yonante yi ñi wane yoon wi itam kat leen lu ne ci coobareem rek lay wéy am na ñoo xam ne moo leen tawfiqale ñu gindiku aw ci yoon yonante am na ci ñoo xam ne moo maanu ci ñoom wàcc leen ñu sànku daal di réer kenn du nekk lu tax nga def li nga def waaye nag doomi aadama sababu rek moo ko war ndax fii mu nekk ci àdduna xam na ni lépp yàlla te teewut la mu bëgg day farlu ci wut ko la mu ragal day farlu ci daw ko kon nag gëm ak topp itam noonu la war a farloo ci wut ko ndax yàlla taw fi xale ko weddeeg mooy ak lu demee noonu la ko war a soree ak di ko daw te ci jéem mucc ndax yàlla musal ko ca wa yassara te mu jàpp ndalal al mu'minina way gëm ña lil yusra ñeel yoonu ajjana wa sharaha te mu ubbi suddoorahum seeni xol li zikra jëm ci nangoo dégg ak waar wa amanoo te ñu gëm billahi ci yàlla naatiqiina mbir mu ñuy way tudd ko bi alsinatihim ci seeni làmmiñ wa muxlisiina tey way sellal ko bi xulóobihim ci seeni xol wa amilina tey way jëfe bi maa ca la nga xam ne atat fum dikke na leen bi ci ca loolee rusuluhoo yonanteem ya wa kutubuhoo ak téeréem ya wa taallamoo te ñu nangoo xamlu maa la nga xam ne allamahum xamal na leen ko wa waqafoo te ñu taxaw indama fa nga xam ne xadda daytal na ko ba limité na ko lahum ñeel leen wastaxanoo te ñu doyloo bi maa ca la nga xam ne axalla daganal na ko lahum ñeel leen xamma bàyyi la nga xam ne xarama araamal na ko alihim ci ñoom nee na suñu boroom nag daa am ay jaam yoo xam ne moo leen baaxee yombal leen gëm ngay tax dem àjjana ubbi seeni xol
bañu nangoo dégg waar tey waaroo ko gëm loolu moo tax ñooña seenu gëm mat ndax gëm balaa mat ni mu ko waxee lay demee des koy fas ci xol seere ko ci làmmiñ jëfe ko ci ay cër te ñu mel nii nga xam ne yàlla leen tawfiixale noonu la ñuy mel ñu mel noonu dañuy xam lañ war a xam yem fa ñu war a yem ci rek la dagan bañ ko weesu jàll ca la araam loolu la tàmbalee muy sant yàlla waaye lu tewu ci julli ci yonante bi daal cee teg amma baaxdu daal gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi ahanana yàlla nanu dimbale allahu yàlla wa iyaaka ak yow sa mbokk mi daa mbokk mu sàkkoon ci moom mu taalif téere bi moom lay waxal ci wa iyaaka ji xala riayati wadaihi ci sàmm ay ndénkaanam waxi zima ak wattu la nga xam ne xaw daa anaa dénk nanu ko min sharaihi ci ay yoonam dane gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi yow sa mbokkum sëriñ mi di sàkku ci man ma taalif téere bi maa ngi ñaan yàlla boole nu dimbali maag yow ak ñëpp sax ci sàmm cër yi mënu dénk mooy juróom-ñaari cër yi nga xam ne kenn ku ne war nga koo sàmm ba delloo ko ci sa boroom te bañ caa xëtt ndigal ba tey mu ne ko yal nañu yàlla dimbali ci sàmm luwaay yi nga xam ne yoon yi nga xam ne moom la tëral awe ca nam bëgg ku ca na awe te bañ leen a xat fa innaka ji moo topp ci amma baxdu ca dëgg-dëgg waaye dafay jaarale ñaan gi mu ñaan léegi sa alta nii laaj nga ma mbaa ñaan nga ma an aktuba ma bind la ka ñeel la jumlatan mbooloo muxtasaratan mu di muñ gàttal min waajibi umuri diyaanati ci aji wari mbiri diine mim maa ca la nga xam ne tantiqu dana tudd bi ci moom al alsinatu làmmeñ ya wa taataqiduhoo te koy fas al qulubu xol ya wa taamaluhoo te koy jëf al jawaarifu cër ya dane ko dangaa sàkku ci man yow saa mbokkum sëriñ mi ma taalifal la téere boo xam ne day ëmb mboolem wartee fi diine te du ko tee gàtt mooy du ko tax a gudd wartee fi diine nag da ca am loo xam ne des ko war a fas ci xol seere ko ci làmmiñ te loolu mooy gëm am te lu ñu war a jëfee ci cër te loolu mooy shariha ñu koy wax fiq wama ak la nga xam ne yattasilu dana jokk bil waajibi ci aji warja min zalika ci loolee mina sunani te moo di sunna ya min mu akkadiha cee ñu fedd li seen wa nawafiliha ak seeni naafila wa raxaibiha ak seeni xaymamteef waaye moom nee nañu mën naa wax ne rek wa raxibatiha wa shay'in ak dara min al aadaabi ci ay teggiin min haa ci ñoom wa jumalin ak ay mbooloo min usul fiqhi ci cosaani fiq wa funoonihi ak ay bànqaasam ala madhabil imaam ci ngirum ilimaan ba malikin malik ibni anasin kay doomi anas rahimahu yàlla na ko yërëm allahu yàlla taala kawe na wa tariqatihi ak yoonam mu ne ko dangaa bëgg sax ma bañ yem ci wax rek la war xanaa jàll ba waxaale la nga xam ne daa sës ci la war te warul loolu nag mooy lu mel ne sunna yaar la am na sunna yu ñu feddli ñu dëgër lool bari tuyaaba lool am na sunna yu agul ca noona ak xeeti naafile yi naafila sunna ko ëpp doole mel ne bu dee julli juróom ñoom farata lañu boo leen weesoo julli sunna yi ñoo cay topp muy li ñuy wax wetar benn rakk boobu nga xam ne mooy topp ci safa ak julli korite tabaski ak julli muuru jant julli muuru weer am na wóote ndax julli sunna la wala agul ci sunna boo weesoo nag julli sunna yi raxibatu muy ñaar rakkay fajar yooyu moo ci gën a màgg raxibatu mooy loo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko xemem loo xeet yi di ki bam ne rakxatal fajri xayrum min ad-dunya wa ma fiha ñaar rakkay fajar moo gën adduna ak li ci biiram bu fekkoon ne adduna ak li ci biiram lu ama am solo la kon raxibatu mooy sus ci bu sunna jàllee naafila yi nag bu dee julli yi mooy li mel ne julli yor yor mbaa julli ngay julli njëkk bala ngaa julli tisbaar ak gannaaw tisbaar ak njëkk takkusaan ak gannaaw timis ak gannaaw gee yi mel noonu xeeti naafila lañu mu ne ko dangaa bëgg nag ma andi yooyu yëpp te andiwaale itam yenn teggiini diine yi yooyu dana ko andi ci mujjug téere bi ni ki teggin lekk ak naan jëm noonu mu ne ko dangaa bëgg sax ma andiwaale
yenn masala yu mag yee mag ak yenn masala yi ca bàngaasoo cosaani fiq mooy masala yu mag yi bàngaas fiq mooy masala yu ndaw yi nga bëgg sax yooyu ma àndaale leen te yooyu yëpp nag dangaa bëgg ma andee ko ci yoonu al imaamu Malik yoonu al imaamu Malik nag mooy na Malik gisee attey diine yi moom nag moom la sëñ Tuubaa digal mboolem taalibe yi ñu àggal ci sax wax ne bu ngeen ma gisee may def loo xam ne wuti naag la ngeen jàng ci téere Malik yu wér ya bu leen ma ca roy na ngeen xam ne samay jagle la yéen ngeen dellu ca lañu rëdd ca téere Malik yu wér ya maxamaa ànd ak la nga xam ne sahala jàppandal na sabila ma yoonu la nga xam ne ashkala lënt na min zalika ci loolee min tafsirir rasixiina ci pirim way sax ña ca xam-xam wa bayaanil mutafaqihiina ak biraluk way dégg yi fiq mu ne ko dangaa bëgg ma taalifal la lii ma wax lépp te boole ci nag yombalaale lépp lu boroom xam-xam yi mag ya doon firi te mu lëntandi ba tey ak lu gaa yi dégg fiq doon jéem a leeral te mu desee leer dangaa bëgg loolu lépp ma andiwaale ko bu baax a baax lu lëntoon lënt ma dañ lu desee woon a leer ma leer laale ko mu ne ko loolu nga bëgg limaa ngir li nga xam ne raxibta xemem nga fii ci moom min taalimi zalika ci xamal loolee li lil daal di ñeel gone ya kama tuallimuhum ni nga leen xamale xoroof alquraan arafi alquraan li yasbiqa ngir mu jiitu ila qulubihim jëm ci seeni xol min fahmi diinillahi ci dégg diine yàlla ji wa sharaihi ak ay yoonam maa loo xam ne turjaa def na yaakaar lahum ñeel leen barakatuhu barkeem ba wa tuhmadu te def sant lahum ñeel leen aqibatuhu ak mujjam xam naa ne gone yi nga jàngal alquran ba àggal rek ñoom nga bëgg su ma la taalifalee téere bi nga jàngal leen ko ndax ñu teel a dégg diine bu baax a baax ba nga xam ne diine mooy njëkk ci seeni xol ñu amee ca loo xam ne daañu ci amee barke bu ëllëgee amee ci mujj gu rafet muy àjjana bu ëllëgee mu ne ko xam naa loolu nga bëgg daa fekk nag mbokkum sëriñ moomee yoroon ay gone jàngalil alquran bëgg nag bu ko taalifalee téere bi moom mii taalif mu jàngal leen taalif yi mu ne ko li nga bëgg fa ajabtukati tontu naa la ila zalika jëm ci loolee li maa ngir li nga xam ne rajawtuhoo yaakaar naa ko di nafsi ñeel sama bopp wala ka ak ñeel la yow itam min sawaabi man ci yool ka nga xam ne allama xamle na diinallaahi diine yàlla ja aw daa wala mu woote ilayhi jëm ca xamle ga dane ko nangul naa la li nga sàkku ci man te moo di taalif téere bi ndax yaakaaral naa ci saa bopp tuyaaba yaakaaral na ci yow itam tuyaaba ndax ka jàngali diine ja mel ne ka taalifub téere ak ka tax mu def ko ñoom ñëpp ñoo cay bokk am tuyaaba waalam na nga xam nag ne an xayral qulubi naka ngën ji xol yi aw haha mooy gën jaa wattu seen lil xayri ñeel xam-xam wa arjal qulubi te gën jaa yaakaari xol ya lil xayri ñeel xam-xam maa mooy xol ba nga xam ne lam yasbiq mësta jiitu asharu mooy yàlla ilayhi jëm ci moom dane ko loolu nga wax ci gone yi bëgg leen teel a jàngal diine noonu nga ko bëggee rek noonu la gëne ndax xol yi xol ba ci gën mooy xol ba ci gën a xam-xamu diine gën caa ëmb lu baax xol bañ gën a yaakaari xam-xam ak lu baax mooy xolub gone mi nga xam ne tàmbalee wuñ koo bindal bàkkaar ndax mag moom dañ koy tàmbalee bindal bàkkaar te bàkkaar yooyu day fekk leeru xam-xam ak lu baax ba du jàll si gone nag moom kenn tàmbalee ko bindal bàkkaar moo tax def ci moom lu baax ak xam-xam day yomb kon nag lii nga sàkku lu mata sàkku la wa awlaama gën jaa yey la nga xam ne xun ya sonne na bi ci moom annaasixoona way laabiir ña wa raxiba te xemem fii ajrihi ci ab yoolam arraxiboona way xemem ña isaalul xayri mooy àggale xam-xam ila qulubi awlaadil muminina jëm ca xol yi doomi julit ña li yer sax ngir mu sax fiihaa ci seen xol ya wa tambihuhum ak seen wiyee xalaa maalimi diyaanati ci màndargay diine wa xudoodi shariati ak dayali shariha li yuraadoo ngir bu dee fi tàggat leen xalayhaa ci ñoom wama ak la nga xam ne alayhim war na leen anta taxti dafa mu fas ko mina diine ci diine
qulubuhum seeni xol wa ta'amala tay jëfé bi ci mom jawarihum seeni cër mu ne ko li nga xamne kuy labiré ci nga wara gëna sonné jëmele ci sak labiré ku bëgg tuyaba mo nga wara gëna bëgg ndax nga ëppali tuyaba moy rek fexé ba jangal doomi julit ñi diine yalla ji bañu xam ko te japp ko yé leen ci la yalla bëgg ak la yalla bañ tagat leen ca ba seeni xol noy ca seeni cër noy ca nga xamne kon luñu wara gëm dañu xam naka lañ koy gëmé te gëmé ko nona luñu wara jëfé dañu xam naka lañ koy jëfé te jëfé ko nona dina ko li kuy labiré ci nga wara gëna sonné kuy bëgg tuyaba ci ko wara gëna bëggé mu joxe ci tektal fa innahu naka lay bi modi ruwiye net leef na ne anna ta'lima sighari naka jangal gone ya li kitabillahi ñu téere bi yalla ba yottu dana fay qadaballahi merum yalla mu ne ko nenañu gone yi buñ leen dé jangal alquran lool day gifal merum yalla merma yalla mere won seeni bay mba merma mere won ñoo ñe leen di jangal mba bok merma mere won ñepp rek nga xamne kon jangal gone yi alquran day tax yalla merma meron ba wara wacc mbugal loola gif ba du wacc mbugal ga ci doomi adama yi wa anna ta'lima shay'i ak naka xamle dara fi sikhari ci waxtu ndaw kan naqshi mi ngi melne ki rëdd fil hajri ci aw docc nenañu lolu hadith la bo xamne ak tabarani netti nako muy marfu waye nak melne ne cyalla ga da xawa doye di tax ko deur te mune it gone loko jangal day deugar ci mom lol sax ci mom bu baaxa baax melna rek ku fekk aw doj nga bindu ca nga fekk rek fuñu dërub ciment nga bindu ca rek lu yag bo diké fekk fa mbind ma gone liñ ko jangal non la fay deugere non la fay saxé kon nak gone tel ko jangal fex ba lang koy jangal nek lu wéré wér lu am solo la nenañu nak li def noppalu alxamis ak aljuma ci sal la lu deugar lo xamni matna sam bu baaxa baax ndax nenañu Umar ibn Khattab mo ñëk boole ay gone jox leen ku ñi wax Hamid ibn Abdullah al-Khusai te ko de leen jangal ba nopi nak warul ko lam aajo diko ko jox ci baytimal fekk gone te ca amone ñu gatt xel am ci ñu am xel mu ne ko ñi nga xam ñoo gatt xel del bindal ci alwa ñi am xel nak mom de leen sax rek nonu bañ leen bindal Omar sax dara wo gone yoyé di leen sérelo ay mbir tax bañ bu mag ñi démé te mbir yoyé ñu ko fekké won amu fi te gone yi am na ci ñoo xam ñu gaaw faté bu bëgg nak gone yi japp lolé ñoom gone yi ne ko dañu bëgg kat nga defal ak japp ndal ak waye falal ci njang mu metti mi Omar ne kay jangale da ngay def bo julé suba ñu tambali ba yor bi xawa deugur bu ko defé ni noppulu bu julé subar ba agal tambali watat ba julli takusan su ko defé nak delu wat noppuloti non lañ ko daan doxale ñu ne nak ba Omar demé Sham di ko ubbi ji ci men at dafa yàgg ba am fa lu mat weer ba mu ñibbi ci Madina nak fekk waa Madina namm ko waa Madina génn ànd ak gone yi ñu dem di ko teeru ji waaye nag fañ ko doon teeroo ak Madina daa sori ba mat doxu bis tombeeg bis boobu itam di bisu alxames bay ne ñu fa fanaan ak moom Omar foofa bañ xëyee nag muy ajjuma ñu ànd ak moom ñëw Madina bi ñëwee itam sonn lool ñoom gone yi ndax xam nga alxames joojee dañoo dox doxum bis ànd ak mag ñi fanaan wal bati ko àndaat ak Omar ñëw Madina muy bisu ajjuma ñu sonn lool nag Omar may leen ñu noppalu
ñaari fan ñooñee muy alxames joojee nga xam ne cañ ko doon teeroo ak ajuma ji nga xam ne ca la àndeeg ñoom ñibbisi ba agsi Madina kon muy alxames ajuma kon ñaari fan la loolu nag fa la ñu tàmbalee di noppalu alxames ak ajuma ci mboolem ñi nga xam ne ñooy jàng ci daara yi alquran yi moo tax sarabina fa saara dalika sunnatan ila yawmi alqiyamati wa daha bil xayri liman ahya hadihi sunnata wa daha bi diixi risqi liman amaataha maanaam boobee lañ tàmbali di doxalin woowu doo ngay daara yi di noppalu alxames ak ajuma te noonu kat moom lañ bëgg ñu sàmm ko bu bis fenc nee nañu sax Omar ñaanal na ku sàmmoonteeg loolu yàlla defal la aw yiw ku sàmmoonte wut ak moom nag yàlla xañ la wërsëg xatal sa wërsëg waxadd masaltu misaal naa lakka ñeel la min saalika ci loolee maa loo xam ne yantafiyoona danañu jariñ ñoom gone yi insha andem soob na allahu yàlla bi xifzihi ci mokkalam ci watoom wa yashrifoona te ñuy tedde bi ilmihi ci xamam wa yashadoona te ñuy texee bi i'tiqaadihi ci ak fasam wal xamali ak jëfe ga bi ci moom moom mi taalif moo wax mbokkum sëriñam moom mu ne ko li nga bëgg ma andil la ko andilee naa la ko ci anam goo xam ne bu soobee yàlla su ko gone yi mokkalee daañu ca jariñu buñ ko xamee daañu ci amee teraanga buñ ko gëmee te jëfe ko danañ ci amee texe adduna alaxira waxat di jaa te dikk na ci hadis añ yu maraw bu dee fi digal leen bi salaati ci julli li sabhi sinina fa juróom-ñaari at wa yudraboo te dee fi door leen xaliha ci julli ga li ashrin fa fukki at wa yu farraqa te dee fi teqale baynahum seen diggante fil madaajihi ci tëddukaay ya kon nag fa kadalika naka noonu kon naka noonee yambaxi dana yell an yuallamoo bu dee fi xamal leen maa la nga xam ne farataal na ko allahu yàlla al ibaadi ci jaam ñi min qawlin ci wax wa amalin ak jëf qabla buloox yi njëkk seenu kàllafe li yatiyee ngir na dikk alayhim ci ñoom al bulooxu kàllafe ga waqad tamakkana te fekk na mu dëgër dalika loolee min qulubihim ci seeni xol wa sakanat ti dal ilayhi jëm ca loolee am fusuhum seeni bakkan wa anisat temiin jawaarihum seeni cër bi maa ca la nga xam ne yaa amaloona danañu jëfe bi ci moom min dalika ci loolee dane ko boo déggee ni yonante bi waxee ne seeni gone buñ amee juróom-ñaari at na ngeen leen digal julli su boobaa buñ bañee jëruñoo dóor ndax foofa tudd fa ab dóor te kene bu ñu amee fukki at na ngeen leen digal julli te buñ bañee ngeen dóor leen dañuy wax ne boobaa dóor ba du dama ab yax du xotti deru yaram du metti ba ëpp mu ne itam su boobaa na ngeen leen di teqale ca fa ñi tëdd lañu jublu ci teqale ba rek mooy dañuy bañ nga bàyyi ñu def yaramu neen nga sàng leen menn mbalaan seeni awra di laalante xëy na kenn ka bànneexu ci laalante awra ya wala ñoom ñaar ñëpp ñu am ca bànneex ba ñu yaru ca loola buñ doonee mag loolu nekk seenum xel moo tax bu kenn ku ne solee yére yi boppam mën nga leen a boole sàng benn mbalaan boole leen benn mbalaan sàngi leen ko du aay bu fekkee ne kenn ku ne sol na yére yi boppam ba àggal nga xam ne seeni awra du laalante te loolu bu ñu amee fukki at lañ koy sàkku nga xam ne bañ gaa def lu ñu sip lay doon mu ne ko nag ni yonante bi waxee ci gone yi xaat te kàllafeeguñ ci ngay dégg ne comme gone boo ko amee danga ko war a jàngal lépp lu mu war a xam ci diine muy lu ñu wax muy lu ñu jëf mu xam ko bu baax a baax balaa kàllafe nga xam ne bu kàllafee day fekk xaman na la mu war a xam ci diineem fekk na it nga tàggat ko ci ay cëram ba mu làggi ja nga xam ne kon xol ba làggi na ca cër ya làggi na ca diine ja loola mooy baax te noonu ci mi addisi nag moom nii la tëddee te ne woon muru awlaadakum bis salaati wahum abnaau sabain wadribuhum alayha wahum abnaau hashrin wa farriqu baynahum fil madaajihi
waqad farada faratal allah yalla subhanahu sorelal nako lepp li yelul ci mom al qulubi ca xol ya xamalan jëf min al i'tiqadati ca pastefiya wa halal jawarihi mu faratal ci cër ya al zahirati aji feñ xamalan jëf min al taahati ci xeeti top yalla yi da wax ni nit suñu borom da ko def ñaari wal xol bi ak cër yi ci des xol bi moom la yàlla féetale lépp lu ñu war a gëm ak lu ñu war a fas ni ki yéene xol bee koy def cër yi nag moom lu ñu war a jëf ci ndigal ak bàyyi tere cër yee ko war a jëf wasa ufasilu xasat na maa tàqale la ka ñeel la maa la nga xam ne charatu sartoon naa la ka ñeel la jikkaraho ak tuddam baban bir muy bunt ci gannaaw bunt li yaqruba ngir mu jage min fahmi mutahallimihi ci déggu way xamloom moy déggu way jàngam insha Allah dem soobna Allah yàlla taala kawena dane ko nak